إن مدح النبي خير إلى أجيب عالجوني به ففي شفائي يا طبيب القلوب صلى الله عليه وسلم عبدك هذا جاءكم كي ينال خير الدواء أنتم الباب للعباد إلى الله جميع الحق بلا استثناء كيف لا وتباك مولاك حبا قصكم بالكتاب خير ثناء سورة النور فابعثا سترانا قلت واجعل كشمس الضحى وإني بسم الله نصيحت لي إليكم عباد الله توجد دفجل لما خال مولانا علي لحبيبي وذكر أن لا تنفع من عقل أحاديث خير الخلق موعظة مفندما وعاد كتاب للهداية قد نزل وأقوال أهل العلم لله المرء بهم فاقتضوا جميعا بلا كسل كلا بير لن ينومي نكت مصليا على المصطفى والآل أن يكون جفل صلاة قلت الله قدره عند ربه ومقدار والآل رب ذوي القبول ngërëm bëgg mu ci réew mi ak ñi ko dëkk ñëpp di ñaan saa borom noone te bëggit lu leen musal di lee tax ma jub tey jii di leen woo ahibati ila kulli ma yubbi ngir wut lu leen sagal hamdan li rabbi wa bi alwuzu من كل ما يدسون أعوذ في مدح خير الخلق صلى الله عليه وسلم أبدأ عمل جمع الرحمن برينينا يبنني يمكن يلا محمد ودف لي تي يونتي بي واي كنت دف يلا بابا لا خي بنتي أنا الضعيف والذليل في بقل ليس xanaa ku sopp Cerno newu ci tàtt bi Cerno nee na fi madhi xayril xalqi abda'u amal anna daim wa zalil fi bakar xayril anami سيدي محمد في مدحي أنال كل مقصد يفعل بسمع شرنا داعت به الأرض وكانت مظلمة أنت رسول رزق كل معجزة لما ولدت خمدت أصنام تعبد ثم سقطت أعلام تعبد مثل اللات ثم العزى وكل عابد لها
gaañi na ñëpp def nii ñu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tu'badu mislu Laat ndeysaan. summa al-Uzza wa kullu aabidin lahaa suyuuda jarmaneena ilayka unzila kitaabun mursal min al-ilaahi wa lahu tubattilu budia bi Firawna wa anta ummi Musaa budia bi Iqra wa anta ummi la taqra'u al-Qur'ana iqra bismi بك إله كل أمة من نوركم آدم ثم حواء gaañi na ñëpp def nii ñu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cerno bu baax mi nee na jazaahul ilaahu aamina min waalidaa jazaa raadi'an عالما من مرضعا والله من نوركم خلقت الاشجار والارض والسماء والامطار ان عبد الرحمن برينا جزاء الاله امنا من والداه جزاء رأي الحار النبي Cerno Abdourahmane Bari bu baax mi nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. min nuurikum xuliqatil ashjaar wal ard was samaa wal amtaar kullu maa bayna as-samaa wal ardi بفضلكم من طوله والعرض أنا كوفي كنا بك Cerno Abdourahmane Bari defal nii أسرى بك الإله ليلا للطرى ما قبلكم وما سيأتي من وراء معك الرفيق جبريل هنا رعيت ما يكفيك ما أعلى أولاك من معجزاتك التي لا تحصى سنبينا في الغار والصديق بيت الأقصى المظلم يا ليتني بجمرة النبي وعز يوم العشر كالسبيل مع الصحابة وأهل الفضل ووالدي كلهم ولالي لأنه هو شفيعنا غدا يوم القيامة أبدا وصرمدا شيخ تيجان شريف أنا طالب شيخنا جبنني شيخ التيجاني شريف ختم الولاية مكتوم سرائره لولا الرسول لكان شيخ سيد أحمد التجاني فاعلا عن كويت ولف سويت ولف كنت خلي خرف دبلنا بتجل أي بتختي كرم نتوتنا هدي الأولى موقف شيخنا تجان شريف
yaa am jaloore yu rëy yaa am ngëneel ak may yaa rabbi yaa jara way yow Cheikhu Tijaan Cheikh Seydi Ahmad Tijaani Sharif yaa am jaloore yu rëy Cheikh wax nga yónni ci Cheikh Seydi Ahmad Tijaani Sharif yaa am ngëneel ak may yaa rabbi yaa jara way yow Cheikhu Tijaan
waaw def li ñu mën def Seydi Ahmed Tidiane ku ci def li yàlla nga fekkee déwén. boo yóbboo bañ a wàlle ci lambi waa Fass kenn tëggaalewu la yow Chérif nga doo maas Chérif. ana ñi bëgg Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. boo yóbboo bañ a wàlle ci lambi waa Fass Cheikh kenn tëggaalewu la yow Chérif nga doo maas dëgg la. Cheikh Tidiane Chérif Chérif radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amiin. bintu Wusni bi ko jur gàlliwul ci mbay daan Zuhayr abdu Manaf moom Xusay Badnaan Cheikhuna Tidiane Chérif. Cheikh Tidiane Chérif càllalub Cheikh dagul Badnaan càllalub Cheikh dagul Badnaan Cheikh Tidiane Chérif Chérif radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna. mbër mu jalax lu mu rëy rëy du sax mu saf muus Cheikh Tidiane Chérif du morom déedéet Cheikh Tidiane Chérif du morom martaba beneen doyu ni haatami wax na ni Cheikh martabaam ba séenu ko boo xamul Seydina Cheikh laaj ko Saadali ak Karaqi ak Junaydu ak Saqatiyu ak Fudaylu kullu wali ñoom seeni xel xalaatu ko yow miy bañ Cheikh te di ko jëw yëgal ni ak texe di ñëw na fi yow loo falang dana ñëw gaawal daw te tuubi ko Cheikh Tidiane Chérif li moom yàlla pour li moo ko may ci tabam nga ñaan ko moom Cheikh Chérif radiyallahu taala. fal ko suuf seeg asamaan jël mayam tasaare ko su buur yàlla soobee dinaa fentu way di kañ Cheikhuna Tidiane Chérif kañ way Cheikh Tidiane mooy sëtu ngëf ji mbindeef bi wallaay bés. sëñ Moussa teg cay donoom Cheikh ca mbóot yaag ca leer yaag ngeneel yaag ki may sang boobu mooy sangu nawli yaay moo leen raw ci yàlla gën leen a set ci yëre gën leen a xay waaw jox leen ni ci Seydi Ahmed Tidiane Chérif. Cheikh Tidiane Chérif su ngeen ko limaa ak ñeneen ci wilaaya gënee ma tukkal ngeen limaale ki pëy dëgg la. kan ma fi gën a bëgg Cheikhu Tidiane defal nii su ngeen koy xiyaas ak ñeneen ci maqaam taw waame ngeen limaale ki lay yonent bi moo ko jox ab tariixa te sartam war sart yonent bi ko def na ay ku war Cheikhuna ngeen di mbindeef nga war ku war ngeen di mbindeef bu la yeedu yey ku war Cheikhuna bu xiinee du taw bu tawloo du ñorle bu ñorle du moomle ci yaakaari mbay su biiree du jëpp su deeree du kekku bu dee war di daanu bu dee sànni mooy ku ànd ak ki ma àndal loola neex na Chérif bee àndal